What do you need? What do you need? Lan nga soxla yow wala yéen lan ngeen soxla? What do you need? Baatu need mooy soxla. What do you need mooy yow mi may wax ak lan nga soxla wala yéen ñi may wax ak lan ngeen soxla. I need a cup of coffee. I need a cup of coffee. Kaasu café la soxla. I need a cup of coffee. A cup of coffee mooy kaasu café. I need a cup of coffee mooy dama soxla kaasu café. What is your favorite color? What is your favorite color? Ban melo moo la gënal? What is your favorite color? A favorite thing mooy li nga xam ne moo la gënal moom nga tànn ci yeneeni moroomam mooy favorite. Color. My favorite color is blue. My favorite color is blue. Bleu daal moo ma gënal maanaam bu melo yépp tegee man bleu laa di jël bleu loolu mooy my favorite. Your favorite thing li nga xam ne moo la gënal. kon what is tontu yi yaa ngi gis laaj yu bari wala yépp sax what la ñuy commencer nga bàyyi ko xel bu baax. What time is it? What time is it? What time is it? Ban waxtu moo jot? fii tim gis nga jëfandikoo nañ what benn laaj kese moo si dut ànd ak what ci kanam la nekk. What time is it? Ban waxtu moo jot? What time is it? foofu nag booy laaj amul ni ki ngay laaje góor la wala jigéen la wala kenn la loolu rek ngay wax what time is it ndax waxtu bi la concerné. It's 30 past 3. It's 30 past 3. ñetti waxtu tegal na fanweeri simili fanweeri minute ñetti waxtu yenn ci ngoon muy PM. léegi mën nga wax it's 3:30 mën nga ko wax mën nga wax tim 30 past 3. What did you eat for breakfast? What did you eat for breakfast? lan nga ndekkee? What did you eat for breakfast? gis nga temps yi ci anglais lu mu compliqué pourtant de ci waxtu ndekkee weesu na de moo tax dañ koy jëfandikoo ci past bi laaj bi gis nga du ñëwul de dit moo ñëw te ci tontu bi tim di nga gën a comprendre ne kon loolu weesu na donte ne ci même bis bi la waaye temps yi ñoo wuute. I had cereal and milk. I had cereal and milk. gis nga I had mooy past I have wala I have man de li ma ndekki mooy cereal ak meew milk mooy meew. Cereal nag benn lekk la boo xam ne comme ni ñu defaree chips yi tim dañ koy def ci bowl of cereal bowl. What's your job? What is your job? Oh, what is your job? lan mooy sa liggéey bokkul ak what do you do donte ni ñoom ñaar diñ ci jublu daanaka benn la. What do you do mooy lan ngay def. What is your job mooy lan mooy sa liggéey ndax job mooy liggéey mooy work ba ci jubloo verbe waaye bu dee job nag tur lay nekk. Oh, I haven't got a job. I haven't got a job mooy amaguma liggéey. I haven't got a job man amaguma liggéey di amuma de. I haven't got a job mooy I don't have a job. Oh, I need a job dama soxla dimbal. I'm finding a job maa ngi wër liggéey. I need a job dama soxla liggéey. I'm finding a job maa ngi wër liggéey. What is your cat's name? What is your cat's name? gis nga ba léegi laaj yi mu ngi tàmbalee ci what. yow sa muus mi nu mu tudd ñoom dañoo fonk laaj muus mi nu mu tudd wala xaj bi nu mu tudd maanaam what is your dog's name wala what's your cat's name. gis nga what is your monkey's name lu nekk dañ koy tuddee ci lu gën a bari. It's called Max man nga jëfandikoo it's called Max man nga jëfandikoo its name is Max donte ne bu dee ci rab yi am na yenn anam yoo xam ne sax bu góor bi mën nañoo wax his name is Max mais loolu dafa sori duñ ci dugg.
What is the weather like today? What is the weather like today? What is the weather like today? Naka jaww ji nu mu mel tey mooy naka climat bi nu mu demee. What's the weather like today? Tey moom nu mu demee neex na wala neexul, tàng na wala dafa sedd, dafa mbóoya mooy dafa bël wala nu mu demee. What's the weather like today? It's sunny and warm. It's sunny and warm. Tey daal mu ngi noonu daa tàng teg ci mbóoyu mooy tàng na. It's sunny mooy sun mooy jant. buñ sunny day mooy bis boo xam ne jant bi dafa leer maanaam dafa tàng mooy hot day. Warm mooy loo xam ne tàngul seddul, mën nga jàpp ne dafa bël nga xam ne da ngay ñax muy luy mbóoyee. What's your phone number? What is your phone number? yaa ngi bàyyi xel ba léegi what la ñuy jëfandikoo di luy sa numéro téléphone, maanaam luy numéro téléphone bi lan mooy sa numéro téléphone. What is your phone number? lan mooy sa téléphone numéro, loolu la anglais di wax. wolof yi nag what's your maanaam lan mooy sa numéro téléphone. It's booy joxe sa numéro téléphone boo di it's da ngay tàmbali di lim benn par benn, maanaam it's 78 210 8287 maanaam lii mooy 78 210 82 87. What's the Wi-Fi password? What's the Wi-Fi password? wifi bi moom luy code bi, maanaam Wi-Fi bi muy wifi bi lan mooy code bi, lan mooy tax ma mën see dugg. What is the Wi-Fi password wala what is your Wi-Fi password? nga bàyyi xel bu baax ni ngay laajee wifi bi lan mooy code bi. What is the Wi-Fi password mooy wifi bi moom luy code bi, maanaam lan mooy code bi. I need the Wi-Fi password, dama ko soxla. It's ba léegi comme ni nga doon joxe ci numéro téléphone. It's 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 benn daal ba fukkeel ba mën naa la wax ne loolu boo ko bindee rek mooy Wi-Fi bi kotam bi mooy wifi bi li nga xam ne mooy code bi ci mën a duggee. It's plus the numbers nga jël 1 2 3 4 5 6 7 8. What's your hobby? What is your hobby? What's your hobby? lan ngay bëggee yow daal, lan moo la gën a neex ci temps boo xam ne mën nañoo wax ne sax danga ko waroon a noppalu, lan nga ciy def. loolu mooy what is your hobby. Your hobby. I enjoy reading books. I enjoy reading books. man daal liir téere daal moo ma neex, moom lay bëggee. I enjoy that. Reading books in my free time. It's my hobby also. What's your favorite book? Since your hobby is reading book or reading books, now tell me what's your favorite book? Which book do you read most of the time? ban téere moo la gën a neex yow daal, ban téere moom ngay bëggee. What's your favorite book? Yes, someone is telling his favorite book. Al-Quran is my favorite book. Al-Quran is my favorite book. man daal Al-Quran moo ma gënal ci téere yi, maanaam amongst the books I choose Quran as a favorite book. Al-Quran is my favorite book. bu boobaa nag beneen téere wala leneen loo bëgg a wax ne mooy sa favorite book danga koy def fi nga def Quran. léegi laaj bi laa la waxoon ne moom rek moo fi commencé what muy how often do you read it. How often do you read it mooy ñaata yoon nga koy lire. How often do you go, ñaata yoon ngay dem ngay faral di. How often do you read it, yow sax ñaata yoon nga koy lire. li nga wax ni mooy sa favorite book. After waking up and before going to bed. ñaari baat yi tim bàyyi leen xel bu baax, loolu moo tax ma indi leen muy after ak before. After waking up, bu fa after nekkutoon wake up rek moo fay nekk.
before going to bed bu fa before nekkutoon tim go to bed rek moo fay nekk maanaam gannaaw ba mu yeewoo waaye tim njëkk may tëddi muy after waking up and before going to bed mooy tëddi wala go to bed. What's the meaning of life? What is the meaning of life? Oh come on ma ne dund gi moom lu ko waral. What is the meaning of life? Wow. Will we get the answer? Maybe not. Okay. What is the meaning of life? I don't say the meaning of the word, but why and how and when. What is the meaning of life? That is a deep question. Come on. That's a deep question. Loolu moom laaj bu xóot la fii nag deep rek lañ fi jël muy deep mooy lu xóot. That's a deep question mooy laaj bu xóot la. Nobody knows but God knows. Oh, God knows. What is your favorite animal? What is your favorite animal? What is your favorite animal? Gisoon nañu what is your favorite ci commencement ba nga xam ne moo àndoon ak color bi nag moo ànd ak animal. Yow daal ban rab nga gën a bëgg, ban daal ci mala yi moom nga gën a bëgg. Animals xam nga moo boole domestic animals yi ak wild animals yi nga xam ne ñoo nekk ci àll bi. Oh, I like horses. Mooy man bëgg naa fas yi. Baatu horse foofu nag nga gis ñu bari wala ci leçon yu bari wala ci culture bi nga xam ne mooy bu anglais daanaka da ngay gis ne dog la ñuy wax wala cat ndax ñoom moom la ñu gën a bëgg wala moom la ñuy dëkk. ok fii la ñuy yem ci leçon bi nga bàyyi xel bu baax yoon bi ñu ko jaarale ak jëfandikoo yenn mooy yi nga xam ne danga ko soxla saa su nekk booy wax rawatina wat gi nga xam ne mooy commencer wala moom la ñuy tàmbalee ci laaj yu bari muy lan wala ban ci anglais ak yenn baat yu ñu jëfandikoo comme before going to bed wala after waking up niki noonu hobby wala favorite ci ni ñu koy waxee ci anglais wala ni ngay jëfandikoo saa su nekk ci boo bëgg a wax ak anglophonie. Donc nga bàyyi xel bu baax ci yoon bi ñu ko jaarale incha allah. Thank you so much. Bye.